jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi ñaanal kilifa diini ak kilifa aada kon niñ leen ko tàmmal di defare rek ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla may leen liberté bañ dellu si ci seeni mbokk ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ne nii tamit ñoom la yàlla suñu borom yóbbu it yàlla xari leen àjjanay firdawsi kon niñ leen koy waxee ndax defuñu lu tax yàlla yóbbu leen ñun ñi fi defit defuñu yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi da di nag bés bu jot rek bés lay xaar comme niñ leen ko faral di waxee ñu jëm njëg ci bés bu mag bu am solo Dieye Sène production woo ñu arène nationale le 25 décembre muy feet ñu tàmm di ko tëgg ñoom coalition boobu noonu bi passé Baba Diaw la woon ñu ñëwaat Dieye Sène jëlaat ko ñu am ci combat yu neex a neex ndax boo nee Bulldozer Groseras làmb dàq ko nga ne Dame Signor yille Baba waaye cey Boy Pire duma ci wax dañuy bàyyi booy dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu waxtaan ak moom ñu bégalante ak yéen mbokk yi ziar naa la mbir waaw ñu ngi lay delloo ziar daal auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw ñu ngi leen nuyu ama di nuyu site bi di leen ñaanal site yi yëg ca kaw ci kanam fépp foo leen ko séntu rek mu kawe njort ba waaw maa leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu waa salle bi ñu nekk ama di nuyu suñu kotsu di nuyu usu bi ma àndal di nuyu waa yëmbal yëpp di nuyu waa Pire waa di ñaanal laale samay benn yaay yoo xam ne dañ doon ñaanal 1 an muy sama yaay Ndiola Thiam waaw maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla xaaree ko ci àjjanay firdawsi waaw di ko ñaanal tamit suma benn xarit boo xamante nii heure bi daan na fekk muy sonn ci man lool muy Fallou Sylla xam nga dafa génn àddina fan yee moom itam waaw ku daan sonn samay combat lool manqué dama trop wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal moom itam yàlla xaaree ko àjjanay firdawsi am nañ ci rafet njort bu baax a baax ndax ndaw la boo xamante nii liggéey rek lañ ko xamee waaw lu dul liggéey doo ko ci fekk teel a xëy guddee wàcc waaw mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ko jaalale famille bi yëpp di jaale soxnaam tamit xama awa ñu ngi koy jaale di ko ñaanal yàlla kàttanal ko ba mu téye njaboot gi mu fa bàyyi di ko ñaanal waa kër gi yëpp di ko ñaanal yaayam ak waa kër gi yëpp waaw di ko jaale Modou Guy gi Ali xama gaa yëpp ñoom Fallou Balla Gaye ñëpp maa ngi leen koy jaale sama turandoo tons ñëpp maa ngi leen jaale ndax xam na ñàkk nañ daal ku sori woon ci ñun lool mais yàlla baax na yàlla ñu yàlla may xolu muñ. acce ñu fekk la ci salle bi fekk la fi ak Pape Ndoye ak Lac Rose seen diggante. waaw liggéey rek moo ñu boole xam nga ñu nekk ci salle bi di liggéey lu aw yoon gis nañ ko xam nga muy liggéey lu maanaam lu dal xel daal non loolu weesu nañ foofu maa Liss Ndiago moom wax dëgg yàlla amul benn sens ci làmb jooju quoi bu dégg dee dëgg rek jàmm gën am ngeen problème wallaay. ñu ñëw ci biir combat bi adversaire bi nga am nga dégg la mu la wax keroog ci face à face bi. waaw xalaatam la wax rek waaw maa ngi koy nuyu à passage moom itam di ko ñaanal yàlla may ko wér ak fekkeek tal ba mën a ñëw esaat ñu defaral ko li ñu ko bëgg a defaral incha allah rabi rendi rek jéegi incha allah. kon maanaam su ma la déggee la 25 fi mu toll yaa ko moom yaa ko fa am. waaw loolu bi te la fanaan kooku amuñu ci sax si. umpule woo adversaire bi nga am. non umpule wuñ ko ci dara waaw ñu ngi koy seetaan nañ combat am yëpp seetaan nañ combat yi mu bëre Dakar yi mu bëre ci Thiès àll bi yëpp seetaan nañ combat am yëpp. loolu dawul sa yaram. yow ban daw sama yaram man bëre damaa jaaxal non bëre jaaxaluñu bëre. waaw xale la def boppam nee na man maay mag. waaw xale la def boppam dañ koy may loolu ba bis bi jàll ñu wax ko ma ñun ñooy kan bu bis bi jàllee dina xam moom mooy xale wala ñun ñooy xale. waaw Bébé Balla daa naw bëreem te c'est normal quoi mbër moom wax dëgg yàlla li nekk ci yow chaque jour da nga ko war a naw waaw mais lim yaakaar amul quoi bu dëgg dee dëgg rek bu dee bëre rek mën nañ ko koo jàngal bu dee bëre rek moo ci des mën nañ koo jàngal yaakaar naa journaliste yëpp ñu ngi fi samay làmbu lenn la ñuy jooy diw moo la ëpp doole wala bii diw moo la gën a ngande diw moo la gën a kii waaw mais bëre moom ba ma duggee ci làmb ba léegi suñu course bu ma mës a àndal maa ngi koy nuyoo passage course Arona Sall ama temps yi maa ngi kii yëmbal marin waaw ñu nekkandoo woon fa nekk bu rafet tamit wax dëgg yàlla ba nii may wax ak yow dara ñaawul suñu papa Aline Seye 2 tamit xam nga ñu ngi koy ñaanal moom itam moom combat Aline Seye 2 jël ko kii Ama Sène nañ jàppale mu jël ñu Aline Seye 2 ndax liggéey na fi lu tax mu bëre war a bëreek moom quoi waaw di ko ñaanal waa écrit wala yëpp ñi fa am combat yàlla dafa leen ndam ku ci mel ni Baye Ma Ndiaye xam nga caat bu waalo taalibe Seex gaa yëpp ñu amagul combat yàlla may leen combat waaw di ko ñaanal suñu waa écrit tamit ku ci mel ni Diop 2 le 22 la war a bëre yàlla na ko yàlla defal ndam lu seddu guy bu kawe njortam moom itam waaw
man nee naa la bébé Balla day xale. dama la journaliste yëpp ak ñëpp ko xam làmb su may bëree diw moo la ëpp doole laay dégg wala diw moo la gën a diis wala sa kii combat bi nga jóge sax. yëpp man sama combat yëpp ndax yàlla dogal na ni adversaire bu toll ak bébé Balla maa ngi koy doog a jël xam nga kon man nit musuma conseil ci làmb ci bëre non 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 suñ course yi may yóbbu yëpp course Arona Sall boo ko dékkoon micro tey musuma dugg ci géew mun ma bëreel lii bëreel laa barki alxuraanu karim premier combat ba nii may wax ak yow nit musuma conseil ci bëre ndax xam nañ li ma mëneeg lu ma mënewul waaw ñoom kay doole la ñuy wax ak lii ak lii mais bëre moo tax bi ñu nee bébé Balla ku wax rek ni bëre rek suñu xel dafa dal ndax foofu noonu suñu mënin la waaw bu ñu wuree dina xam ne maa ko dàq bëre bu ñu xeexee dama koy duma. maanaam kon mën nañ cee xaar ngeen xeex bu métti doog a bëri ndax amateurs yi loolu la ñuy xaar ci yéen. lépp da ciy am incha allahu rabbi mais lépp ci bëre lay jeexee lépp ci bëre ndax ñaari ndaanaan lañ boole làmb ju neex lañ ci xaar. combat bi dama cee yéemu combat bii nga génn bii passé. waaw gis nga boobu sax wallaahi xaaj ñu sax bay pare barki alxuraan blessure métti lañ bëre waale barki Seydina Muhammad wallaahi lazim bëre dañoo bëree blessure dañoo bëree te wéruma barki Serigne Saliou Mbacke combat boobu billaahi wallaahi taalaahi bi mu desee une semaine laa mujjee lekk lu taxaw sama biir billaahi wallaahi taalaahi mosuma toog fenn wax ko quoi man du ma salteel victoire mais jour boobu dañoo génn liggéey lu métti ñibbisi jour bi ñu ñibbisee dimanche lañ ñibbisi lundi ba jour si combat wóor alxuraan lu ma lekk dama koy wàccuwaat jour combat li ma ndekkee billaahi deful sama biir 15 minutes lekkaatuma ba koroog may bëre ndax lu ma lekk dama koy wàccu barki alxuraanul karim mais man billaahi wallaahi taala te dañoo ñëw wane suñ fulla wane suñ fayda taxawuñ yaafu suñ moo tax combat bi ma ne la ndax li nga wone combat bi passé moom nga nar a indil bébé Balla. billaahi combat boobu lu ñu liggéey bu ñu ko indi woon duñ bëre kooku une minute billaahi wallaahi taala pare wuñu woon sax pour bëre moom lu yàgg mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam noonu la ko yàlla bëggee woon dañ ciy sant yàlla bu baax a baax comme que yàlla mayaat nañu wér bañ koy nettali yaa ngi comprendre li ci des mooy li nekk suñu kanam muy bébé Balla lañ la ñuy jëflanteel incha allahu rabbi lu ma wane woon bay passé dinaa ko triplé barki alxuraanu karim. mën nañoo xaar la nga wane woon ci combat bi nga génn nga won ko bébé Balla non loolu foog ma ne bébé Balla attan na ko. déggoo li ma la wax xanaa dama koy triplé soxlawuma loolu sax ndax boobu nee naa la parewuma te combat bi bu ñu nee runkum daje nga di nga gëm li ma la doon wax billaay wallaay taalaay bébé Balla li mu foog amul du bëre du xeex. en tout cas nee na lépp nag moo la ko dàq ndax keppaar ga muy yeewoo la. ah déggoo li ma la wax du bëre du xeex lambu ja lu fay neex maa koy def. yow mi barke Serigne Saliou Mbacké xaaruma ko ci dara xaaruma ko lu toll ni tarfatal ay ni xaaruma ko ci combat boobu noonu bu yaakaaree dama koy xaar pour muy bëree rek lu mu def ma ne ko baaxul defal ko leneen waaw. man la waaw lu mu teg dama koy teg du ma xaaraat muy tegaat damay teg man te lu ma ko teg du ko teggi. kan la ñuy jëlee woon mu ne arbitre bi na yor bant. ndax bu yéexee ma dóor ko ku. billaay comme yéen fi mu toll arbitre bu yéexee ngeen dóor. lamb ji déggoo li ma la wax bëgguma mu yàgg ndax damaa bëgg lu ma def mu jeex. mais bu yàggee ngeen yuuxu man xam naa loolu barki alxuraanu karim bu ñu bëree 2 minutes billaay wallaay taalaay di ngeen yuuxu ba ñàq yéen ñëpp journaliste yëpp xam naa ne combat bu neex lay doon quoi. waaw mooy li ma la wax nee naa la xaaruma ko ci dara bébé Balla xaaruma ko ci dara sóoruma ko lu toll nii moo tax ma ni la ñaanuma yàlla mu yàgg mais bu yàggee di ngeen yuuxu. la ñuy bëree neex bu dékkoo li ma koy indil bu dékkoo li ma koy indil kon combat bi day neex xaw ma mu ñàkk xaw ma mu bañ koo dégg. waaw mooy li ma la wax tey mbër par exemple comme tey man li ma mébét yóbbu ko tey da ngay dem fa par exemple nga dajeek adversaire boo xam da koy dékku loo def mun la baaxul loo def mun la baaxul lu mu def ma ne ko baaxul kon làmb ji day neex moo tax man la bu diiree ngeen gis combat bu neex. waa liggéey rek wallaahi liggéey rek combat bi ak yeneen combat yi sax bokkul maas yi ñu doon indi ak yi ñuy indi bii yoon du bokk ku nekk xam na ko maas volume lañ doon indi waaw gëj nañoo simmeeku ci làmb ñu gis V bu normal ndax poids lañ soxla woon combat adversaire yi ñu doon bëree la ñoo am poids c'est forcé ñu yokk poids mais bii adversaire de taille la ñuy bëree buñ simmeekoo dinañ xam ni Boy Pire liggéey na bu bëree dinañ xam ni indi na doole incha allahu rabbi.
waaw comme ni ñu daan entraîné rek ñoo ànd ci lépp ba muy Diop de muy Bébé Talla depuis suñ combat yi taxaw ba nii may wax ak yow ñooy ànd ci lépp ñooy ànd fii tey instant bi dafa pare arrêté salle bi moo tax fekkoo ko fi waaye kon fi nga koy fekk yaa ngi comprendre ñun ñëpp fii la ñuy dajee entraîné liggéey lu métti mais instant bi combat am une semaine yi des dafa arrêté weñ ñi moo tax fekkoo ko fi waaye kon fi nga koy fekk xam nga muy Bébé Talla muy moom yëpp ñi ngi liggéey lu doy waar instant bi dañoo dépassé foofu ñun dañoo pare instant bi loolu la yaakaar wax naa ko waxati ko Mor Kang Kang li mu foog amul bu dee doole ëpp ko Diop de bu dee bëre Diop de ko daax waaw dañuy umpale nag koo xamante ni taay bi dafa xaw a gàtt ak njool waaw tey Mor Kang Kang ak Diop de bu ñu nekkoon fii ci salle bi liggéey 1 an ferme Mor Kang Kang muy ëpp maas ndax cër yi dafa xaw a gàtt bokkul ak njool tey Mor Kang Kang li mu mën a liggéey mu feeñ Diop de bokkul ak Diop de waaye la ci biir moo jar a lijjanti maas du bëre de te maas boobu ñuy wax sax ëpp bi demeewul noonu buñ simee ko ba jaaxaarloo li ngeen gis li ma leen wax te buñ nee rungum ndaje billaay wallaay taalaay li mu yaakaar na xam ni amut te looloo gën a bon ci mbër tey nga yóbbu li nga yaakaar tey nga ni mbër mi maa ko ëpp doole ngeen ni rungum ndaje ëppoo ko doole boo yóbbu woon 100% confiance 50 fay des waaw te ñun gis nañ ni Diop de ñun suñ lépp déggoo li ma la wax physiquement lépp ñun dañoo jàpp ni moo ko ëpp Mor Kang Kang tey ñoom loolu lañ jàpp ñun loolu lañ jàpp waaw suñu mbër lañu lijjanti te incha allahu rabbi dina ko duma dina ko daan. Armé jóge ci ay combat yoo xam ne combat yu ñoon yii combat Armé da cee wane boppam combat yëpp mu ñëw perte ko jël xale boo xam ne daa nekk ci yoon muy Ibou Afia lan mooy choix wu Armé dem jëli Ibou Afia. waaw suñu grand Armé ñu ngi koy ñaanal tamit moom itam yàlla defal ko ndam ak général Petit ñaa ñëpp waaw ñu ngi leen ñaanal ndam ak kiriku yëpp waaw Armé nag tey làmb waxul dëgg mais wax dëgg yàlla du woon mook Ibou Afia tey Ibou Afia booy pir la ñu waroon a wax mais nag duñ ko bañal quoi mais liñ koy wax rek dañ koy ñaaxaat bu demee ba jël kooku li nga xamante ni suñuy adversaire lañ tey ñu tëb romb ñu jël leen ñu jël suñuy garant waaw duñ ko bañ ko